xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ab daraam bu bouleversant moom moo frappé quartier des HLM route de Dakar ca Thiès jeune Marème Touré bii nag daal ay atam toll ci 12 ans mu daal di génn àdduna ci ay circonstances yu doy waar loolu. bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi nga xam ne daal daan nañ ko jot moom xale boobee dafa génnoon ngir nag di promener comme ni ñu ko doon defee saa su ne ak ay xaritam ci côté terrain bi nag daal muy terrain basket bu quartier bi nga xam ni foofee la daal di nekk. ci loolu nag daal ci lañ croisé benn femme soo xam nag moom mi dafa am wéradi xel maanaam kon dafa am ay jafe-jafe ci wàllum xelam moom mi nag daal moo nekkoon ca zone boobee ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nañu sukkandikoo kon ci yaayu victime boobee yenn ci xale yi nag daal dañoo provoqué femme bi ginnaaw ba tamit ñu daal di daw situation bi kon nag daal moo mujjee dégénéré jamono bi nga xamee ne nag femme boobee nga xam ne dafa am wéradi xel daan nañ nag commencé di dàq xale yooyee ñu daal tiit moom ñoom groupe boobee daal dispersé wu ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi leen di dàq waaye jeune Marème nag daal daan nay daanu kon ci suuf ginnaaw bi nga xamee ni daan nay tiit lool ci loolu yi nag daal ci daanu boobee nag daal ci la jaaree moom daal di génn àdduna moom Marème boobee nga xam ni kon nag moom mii la soxna si doon dàq dafa génnoon kon ak ay xaritam ginnaaw bi nga xamee ni dàm bi ci boppam doon na leen dàq mu ni nag daal sama doom ci la daanoo daal di doon na trembler jusqu'à son dernier souffle loolu kon la daal di confier moom mi nga xam ne moo di yaayu victime bi ak kàddu goo xam ni kàddu gu brisé la muy wax nga xam ne kii nii am na lu ko metti anéantie cette mère de famille a lancé un appel présent aux autorités. Elle plaide pour une meilleure prise en charge des personnes yi nga xam ne nag daal dañoo am kon jafe-jafe ci wàllum wéeru xel ak yu ni mel maanaam kon ñi nga xam ne dañ leen di woowee ñu seen xel neexut ak yu ni mel. Au-delà de l'émotion, ce drame remet en question la sécurité dans l'espace public et souligne la nécessité d'une vigilance collective accrue ainsi qu'un suivi médical effectif pour les personnes vulnérables. dañuy jàll ci beneen mbir contentieux bi nga xam ne am na ko ak Awa Baldé dossier bi daan nañ koy renvoyé ba le 9 avril waaye Aziz Ndiaye ci bopp noonu daan nañ répliqué ci ab dénonciation calomnieuse bu mu jàpp moo am ci mbir mi. l'affaire opposant l'homme d'affaires Aziz Ndiaye ak gisateurs bi di Awa Baldé nag daal nañ koy avec kon le 26 février 2026 ca chambre correctionnelle de Dakar à la suite des paiements de la consignation le dossier ci bopp noonu daal nañ koy renvoyé le 9 avril 2026 pour plaidoyer la plaignante Awa Baldé di nga accusé Aziz Ndiaye nag daal escroquerie ci mbir nag moo xam ni ab transaction portant sur un terrain situé à Ngaparou dont la valeur est estimée à 50 millions de francs CFA ci citation directe bi nag daal mi ngi réclamé à Aziz Ndiaye la somme de 475 millions muy titre dommages et intérêts à l'audience de ce 12 mars à ce seul Awa Baldé s'est présenté maanaam kon audience bi ñu amal 12 mars Awa Baldé rek moo demoon ca baar ba Aziz Ndiaye nag nekk fa woon waaye avocat am Souleymane Soumaré ci bopp nag daal nay posé ab acte muy ab procédure de citation directe contre Awa Baldé ci lu ñuy wax dénonciation calomnieuse homme d'affaires bii nag daal kon moom mi dekk di yëngu ci wàllum importation ak distribution des produits alimentaires à travers sa société Aziz Business Company ABC moom mi nag daal nay xam ne ni dañ ko accusé injustement d'escroquerie foncière et abus de confiance par Awa Baldé loolu kon moo tax mu daal di yóbbu ki nga xam nag moo di Awa Baldé ci yoon dañaa ngi abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen